la def fees del salle bi fees del 1 2 3 salle bi fees del ak Serigne Saliou consulat bi la. dama ne góor bi tey Sénégal loolu la fay def. consulat bi la. tey journal tey consulat kii bi loolu la fay dem de seen coow mais loolu moo fay dem kay. tey dina nekk Sénégal de. affaire dafa doy waar Sénégal li fa métti lépp kenn mënu ko wax li fa métti lépp kenn mënu ko wax Pastef amul jàmm ci at waxuma la Sénégal mais Pastef amul jàmm léegi ci Sénégal ak Cheikhul Khadim Pastef ngay nekk Sénégal ñu leen di torturer di leen tëj di leen rey buñ bëggee def manifestation ñu ne leen déedéet Pastef kase barke Cheikhul Khadim ñu génn Sénégal nga yaakaar ne da ngeen am jàmm ñu toppaat leen foofu noonu ak ay consulat yu ay mbaam ay imbécile ay dooméram avec la complicité des imbéciles yooyu di woote ak non tamit non Sénégal barke non Sénégal métti na quoi tamit xoolal nday jeex sax billaahi